biddéew ñu jéem laa dugg ba jéem a xëcc sa biddéew ba jël ko daal di leen ni wangaara wala tungu ñuul ko maa ngi jégalu da ca am jigéen ñoo xam ni dañu manqué kunkan parce que man bu ma déggee la moo xarit amul man daf may def ay ree parce que xarit am na man am na ci ñoo xamante ni damay partagé ak ñoom sama vie te musuma toog ba dégg ko ñoom it seen vie te musuñu toog ba dégg ko te yaakaar naa ni àdduna du neex wala mu naqare ba ñu nangu sama jëkkër wala ma nangu seen jëkkër parce que ci valeur yi la gis nga valeur du ci yëre bi ngay sol ci jukko la jukko bi nga xamante ne ni moo nekk ci yow bu nekkee ci yow te muy jukko bu baax rek loolu ngay continuer à vie nit nag bu dee baadoo la ci baadoo la lay dee dafa am jigéen ñoo xamante ni seen àdduna loolu rek la ñu xam soo waxee ñu ni la bu leen arrangé ñu ni ñoo bokk mais bu leen arrangé ñu ni bokk ni parce que gel bi xam na ni lii moo ko arrangé moo tax tey mu ni carrément moom bokkut ak Adiouza dara man bi ngay dem bi nga commencé xam naa ni jëloo intention pour yàq Adiouza y a un problème. mais lii dañ ko war a teg ci table bi. ba bien sûr pour ñii di yërëm Adiouza yërëm ko ñii di ko woone ko massa si lu la dal yéen day yeeyit beneen xale bu jigéen bul présenté ci benn jigéen ne am na ku may waaj a takk. mais loolu yaa 4 ans ci ginnaaw def naa ko laay bu fekkee kali yow daan nga mu siiw te je pense que daan nga mu siiw yàgg naa wax ni bàyyi leen bu ñu leen di takk ngeen di kokkali ki nga xamante ni nii jëkkëram moo leen di doxaan loolu dafa bari ci ñun jigéen loolu suñu jukka la te da nga gis jigéen boo xamante ni góor da yor ay milliards pare pour takk ko mais góor ba dafa am jabar mais yow di nga jéem a fexe ba feeñu jabaram pour di ko kokkali di nga jéem a fexe ba xam waa këram pour dafa jéem a def ay teraanga yoo xamante ni ku ñu takkagul tey jii bu la si benn wala nga ñu di ko présenté xarit boo xamante ni nii lekkam doyul naanam doyul fa muy tëdd nooyul moom boo ko présenté ni ko man kat ki may doxaan Kaliphone la tudd mi ngi teg réseaux sociaux yi dina jéem a fexe ba jéem a lijjanti numéro Kaliphone ci yow ba jël ko ci suuf dafa am jigéen ñoo xam ne dañu salte dañu lâche naturellement noonu la ñu mel mais góor yi léegi surtout góoru Sénégal yi ay opportuniste lañu ay nitu intérêt lañu ñàkk nañu jom ñàkk nañu fulla ñàkk nañu ngor. mais góor tamit bakkan jàmm la bëgg de parce que gel bu dafa xam ne Adiouza amatul dërëm te kee mu fekk nekk ci gestionnaire banque ba yor na alal parce que gel bi loolu la ma wax moom nee na bu moo ko kii te moom mooy investir bu. waaw kon léegi xaar ma teg quelques audio bon sax ngeen commencé kii bëgguma waaw léegi comme. waaw léegi wax leen yéen ñi après ma ñëw si audio yi. saagante yi waaw léegi ndaw seen nag moom mooy dof bi. ndaw see moom mooy xoolal mooy nagu dëj bi kooku la ñuy tong te dañ ko buu di xam nga ban buu la ci comme ñaari buu ñoo am muy bu ba nekk ca télé bi ak bu ba nekk télé bi dinañ ko lekk ba mu set wekk ñu ko fi ñu ko yekk ba forox na jigéen ñi yeewu xam ku leen bëgg xam ku leen bañ góor yi léegi bëgguñu kenn ay faiseur de malin lañu ay nitu intérêt lañu ci intérêt lañuy dox ma ne la góor bi sol bu giri beeg ba ca casquette ba ka photo bu meuf ba nekk ci ginnaaw ak góor ba ca sama kër góor ba ca kër ma Demba ak ma Samba ñoom ñëpp ñoo yem mais nag li tubaab naan chaque règle a ses exceptions am na ci ñoo xam ne baax nañu mais matuñu 10% te yàlla ñu yàlla boole ci góor ñooñu nga xamante ne ci 10% yi la ñu bokk te jigéen ñi dañoo bari góor ñi bon nañu yées nañu ñàkk nañu jom mën nañoo topp mën nañoo lekk xoolu jigéen parce que góor fu mu bonee tamit jigéen bonee na fa parce que bu ba mu ñëwee di gérer xale bu jigéen bi mënoon na woo Adiouza ne ko sa buu bi bul dugg si sëy bi de mu ngi am jabaram yow yaa ngi naan nañu def takku suuf nga ñëw présenté mu di ma ko yëgal buu mu ngi ëlbatiku di ma doxaan bu doon xale bu jigéen bi xarit la. waaw xale bu jigéen boobu moo bon moom laa lay wax. Adiouza ku baax la Adiouza ku baax la Adiouza baax weesuwul nga am sa nit nga ne kii sama nit la on partage de tout et de rien tey jii dañ lay waage takk nga ñëw ba ci moom waxtaan kook moom mu yollee ko ci suuf ku jigéen ki dafa bon ba boppa poor mais ku góor ki xaj la bu lâche bu salte bu tilim bu ci duggee dina matt loxo mi tax ma teg foofu sama baaraam ba leneen ñëw. tegal foofu sa baaraam. tey chocolat. yow góor ñi ngay faral wala jigéen ñi ngay dalati wala nu mu demee noonu ubbil sa micro. salaamaaleykum. tey yàlla góor ñi de amuñu avocat fii ñëwal. waaw man saa su nekk maa ngi ci jigéen ñi. waaw mais lenn rek laay wax te loolu laay waxati xarit moom amatul. xarit amatul góor ñi bon nañ góor ñi ñàkk nañ ngox. parce que tey nit ki mënoo di ànd ak moom boobu amagul dara wala soit mu am après mu ñàkk nga dem wari leneen nit yi nañ diñ tey buñ demee ba góor ñu ñooy mbaraan di xool benn ko ba neneen duñ takk suñu genre gi ñun famille cas sociale et tout donc dafa ñaaw
lii dafa ñaaw quel que soit Alpha tonto Kali même Adji Ouza bu fekkee ne dafa def intimité xaw ma leen ak lan dem ba waroon am takk suuf ay tout pour man xaritam boobu gorewul parce que nit ki ku la présenté nit war nga ko seexlu war nga ko en fait ak lu mënti am ci kaw suuf pour man nit buñ la demee ba présenté la nit yow amoo looy defa kooku. kan ma waroon seexlu ku góor ki wala ku jigéen ki. ñoom ñaar ñëpp a waroon seexlu. ah mais nag bakkan jàmm la bëgg kan la sa banque ba nag la tombé de boo ko gisee rek. dama ne bokk ñu ndey ak bokk ñu bàyyi. arrêté leen ok léegi xaaral ma ñëw tonto Kali. mais nag ñëw tonto Kali ana nga bokk ñu ndey bokk ñu bàyyi. mais anam ngoore di tamit gis na xale bu jigéen bi choisir na mais sëy tamit ñu ngi koy tax ci aras xëy na wóor du chance Adji Ouza tamit da leen sori ci loolu loo ngeen bëgg daal ku góor ki ba xam nga ne le karma existe gis nga fii ku fi war ren ba déwén mu jig la wallahi azim dañ la kaa ji loolu xale bu jigéen bi lañ koy wax wala Adji Ouza ñoom ñaar ñëpp lañ koy wax non xale bu jigéen bi Adji Ouza moom du ci dara non Adji Ouza du ci dara man ci li ma jàpp du ci dara du ci dara quelle que soit la situation bi nu mu mënti demee moom du ci dara peut-être qu'elle avait confiance et donc elle est tombée juste sur la mauvaise personne en fait moi je la défends hein. Le reste nag moom ñu xaar ba déglu audio yi xaar kaa bi mu demee ñu xoolaat yàlla baax na LMDF xaw ma lan da nga nekk appel fidélité MDL kali doguma la ci njël benn da nga ni Adji Ouza daf doon ànd ak jëkkëru jàmbur di ñëw France xaw ma non mooy fidélité France xaw ma non ànd ko benn waajuram ba ñuy waaj a takk sëy bi waaw loolooy problème bi tamit nag waaw bu moom ànd naag Adji Ouza bàyyi jabaram ca Sénégal di lambar rek Adji Ouza di dund ajana di ñëw si Champs-Élysées di naan lu sedd waaye Adji Ouza tamit kenn du moom de Kali LMDF xaw ma bisimilah man la Fifi benn Fifi mu tuuti da nga changé tour bisimilah bàyyi ma yow oui man je parle de manière générale waaw muy góor que muy jigéen gis nga yow mii li ngay wax nii nekk di déglu nit yi ñuy wax peut-être que c'est pour am différentes versions la mais yow xam nga ne sénégalais dafa faux muy góor muy jigéen sénégalais moo la dëgëral fit à un tel point day toog ci wax ay dëgg yow nga déglu ko nga toog naan ah kii kat nit ku dëggu la fekk lu muy wax gëmu si dara muy góor muy jigéen nag man benn affaire rek laa lay ñaan bu fekkee bu bi ngay wax ki ma xalaat la man s'il te plaît jël ma si suuf ñu woo ko téléphone ba pare balaa ngay def dara. ah déet ñoom seen bopp jéem nañ ma dugg. parce que man dinaa tudd bu kan la xam nga nii dama wax gumban buu la mais yéen seen bopp xam ngeen Kali lu mu ragal wax te dafay jooy. jox naa leen daal ne ñaari buu la te ñaari buu yu siiw yu liggéey si télé yi gën a nganda ci Sénégal te semaine bi duñu toog ñetti yoon juróomi yoon di leen gis si télé yi ñu ne fang rek di wax. amee ñu ba toog suñu digg bopp yi. moo tax ma ni la bu fekkee buu bi ma xalaat la man sama xarit la s'il te plaît. yow kan moo la wax buu bi ngay xalaat buu boobu la sax. jël ma si suuf ñu wax ba pare bu fekkee moom la laa wax. yow ban buu nga xalaat. wuy ma bul dugg si détail boobu. man de dugguma détail buu laa wax yow nag yaa jékki-jékki ne buu. Kali wuy ma fii dama ne bu fekkee bi may xalaat la man jàpp si rek bàyyil ñu waxtaan ko si téléphone ba pare balaa ngay def sa live bi di génne ay affaire déet day mel ni danga may corrompre pour ma noppi te loolu nag après askan bi dañuy naan gis ngeen Kaliphone ngeen def ko ci suuf mu woo bu jox ko dara après Kaliphone bàyyi mu sedd loolu moom non yow tamit sama diggante mag yow dinaa fi nekk di la wax ay waxu jox la dara mel ni waaw non mais boo ma ne bàyyi ma jël suuf mooy boo ma jëlee suuf danga ma ne bàyyil mu sedd parce que buu bi sama doomu ndey la sama tonton ni jaay laak yu kenn xamut oui ma nañ ko waxtaanee rek Kali balaa ngay dem di def ay live jàpp si non live bi kay maa ngi si moom yaa ngi en direct y avait 4000 personnes là non mais te nee naa la buu si boppam ay audio wam ak Adji Ouza dinaa maa ngi ziar ñëpp. bismillah.
waaw Kali naam maanaam xale bu jigéen boobu wax nii bu dee sama bu la ki xaaral Kali doxewul noonu waaw Kali bu amee lu mu bëgg a wax da koy wax Kali xasul kenn Kali saagawul kenn Kali ŋàññul kenn Kali day yeete bu doon maamam sax moo def fii lay toog wax ko loolu yàlla ndax nag Modou Ngabou mii fi jóge ñeent ñi seq yëf yi yëpp gënuñu ko waaw te da ko wax dëgg nit ñi jëlee ci xam-xam am ñu lu ñuy moytu kaa bii tamit xale yu jigéen yéeg képp ko am xarit ak képp ko wóolu nit di nga ci am loo ci jëlee surtout looloo tax mu koy def ngeen bàyyi présenté bi xale di nga suturaal fii amu fi lu yegg si ba ci Kali mii amatul sutura merci mënoon nañ ko suturaal laataa mu yegg si ci Kali kaane dénk ko yàlla ak sa bopp dëgg soo amatee lu la naqari diis ko yàlla suñu borom jàpp julli ñaan ko mooy dëgg jamono moo toll foofu fii léegi dëgg ndax ñoom ñi ñépp kenn xalaatu ci woon ne Kali dina jot ci yi audio wala yiy wax wala yii dëgg jamono moo changé technologie bi bari dëgg delloo si leen ci seen bopp xaritoo leen seen bopp gëm leen yàlla te ngeen ànd ak seen bopp man de lii laa ci wax di jéggulu bu wér nag jamono soppeeku wallaay wax nga dëgg jërëjëf maman naam xam nga noo waruloon wàcc sax parce que gis nga mag nekkuñu fii nag pour ngay tontanteeg moom non waxal ci cas bi s'il te plaît dafa am des centaines de personnes yu rang pour wax seen xalaat waxal rek Sénégalais lay dégg maa ko wàccee damay wàcc parce que gis nga mag boo demee ba ngay jox conseil xaaral ma wàccee la bu respect s'il te plaît waxal si cas bi moom joxul conseil li mu wax ñëpp dégg nañ ko bu la neex nga wàccee nga mer bëgguma tamit nga jéem ko manquer de respect non c'est pas comme ça maf bismillah du noonu moom salaamaaleykum Kali xaaral maf xaaral te ma wax man fii sama kër la ñëpp xam nañ ne Kali Adamo nee na Kali lu Adiouza def Adamo yow gars yi nee nañ la kaay nganday traité too ko toogal déglu dinaa ñëw si audio yi toogal jëlal sa temps tuuti rek wala nga def demande nga yëg waa kay soosoo gi noonu li ma bëggoon wax mooy maa ngi jéggalu maf balaa ngay ñëw di nga ñëw léegi defuma live bi pour xas Adiouza am na ay audio yu garaaw fu muy saaga di wax ay kàddu yu métti dama ko segg teg ko wet am na fu muy saaga ay ndey man je comprends xool bee métti te ay fansam buñ ko déggee mën nañ gis ne Adiouza dafa vulgaire fekk yow xool bee yëg mais li ko dal lañu bëgg éveiller conscient nit ñi que tey boo amee ku lay labat boo koy présenté ko sa papa ak sa yaay parce que comme liñ leen di naan xarit amatul lii preuve la parce que xale bu góor bi tudd Bou te dinaa wax turam parce que dinaa leen tegal audio fu muy xuloog Adiouza di ko saaga mën naa leen ay loolu ba mu ñëwee di labat Adiouza xam na ni que Bou bi am na soxna muy ñëw pour takk Adiouza takk suuf Adiouza naroon nañ ko takk ba mu jeex benn Sénégalais du yëg ne takk nañ ko parce que nit ñi léegi bu ñu yégee sa sëy ñu ngi lay xool pour nuñ ko yàqee mais nit ku ne di nga am koo xam ne da nga koy jàpp ne kii sama confidente la Adiouza daa di dem si kii nga xam ne daf ko jàpp comme nitam comme xaritam daa di ne ko man de Bou moo ma bëgg takk kooku ne Bou te mu soxnaam mu ne ko waaw mais du takk bu adduna bi yëg takk suuf xaraamul kooku ne kon de am na nu xew gars yi daje benn milieu Adiouza jël Bou présenté ko soxna soosu mu ngi liggéey banque lu yàlla di def Bou ndeke soxna soosu kii yoom la gestionnaire mooy boo ñëwee banque ñi ngay jox xaalis souvent da ngay am koo xam ne mooy sa gestionnaire ndeke gestionnaire am la
ñu présenté lekk naan ñibbi ñu ngi naan sëy bi kañ lay am bientôt Adiouza ak Bou ñu jékki-jékki rek Adiouza am beneen xaritam bu ko yëgal ne que xaritam bële yëgal na ko moo Bou dañuy taxante expliquer ko Bou bi Adiouza la njëkkoon bëgg mais Adiouza dafa bëgg ay tiib day ragal ëllëg ci biir mu takk ko suuf ba pare mu ñëw feeñ ci kaw di naan woy man sama takk suuf duñ ko nëbb wóorul Bou nee na loolu moo ko si génne mu dem gis kee nga xam ne ca banque ba la nekk day muuru mu xam ne peut-être ñii di muuru ñoom moom bëgguñu ay détails léegi Bou ëlbati ko bàyyi diggante mook Adiouza nar a takk kee te Adiouza jëloo ko ay waajuram rawatina waajur Adiouza boobu ni Europe ñu yéeg avion ñëw ba Europe vidéo yeeg clip yeeg mais arrêté leen loolu la ñuy waxtaanee y a rien de mal est-ce que xarit amati na est-ce que nit di nga amati projet pour góor na la tax nga ñëw di ko wax sa xarit ki nga jàpp ne sa doomu nday la man damay ne non bu la góor di labat na ko wax sa papa sa yaay sa nijaay kan moo doon wax maaf bismillah waa xali siyaar naa leen naam mbaa yéen nga am jàmm ñu ngi sant borom bi Kali man li may wax du sax ay affaire li man yow laay wax comme gars yi di ñëw di wax nañ la bàyyi gi nga sa live amul kumba am nday amul kumba amul